léeg-léeg kuy kilifa diine buñ la présenté mbir yi nenn mi moo xam ci presse la jaar moo xam ci nit buy dox di wax sa fit wala sa xel mun naa teey. ñun nag dañoo nekk ci géew gu xaw a doy waar, géew goo xam ne jongante la. jongante googu waruloon weesu jongante ci xalaat ak ci programme, bu ko defee askan wi mun a seet lu ko doy mu tànn. waaye dafa fekk li ëpp ci ñiy def politique jamono ji dañoo génn ci loolu bu yàgg. dañoo nekk ci logique boo xam ne képp ku ne àndumaak ci xalaatin ak ci doxalin, képp ku ne àndumaak yow rek kooku noonu lay doon ci saasi, boo xam ne da nga ko war a pexeel ci saasi xool noo koy tëjee kaso wala noo koy génnee réew mi wala noo koy defee lu métti. loolu nag bokkul ak politique. waaye su yemoon ci loolu li gën a garaaw mooy propagande bi ñuy def. xëy su ba ngoon jot xool nu ñuy fexe ba féewale jëmm ak askanam. dinañ ko jaarale ci xeet gi mu bokk, dinañ ko jaarale ci fu mu dëkk, région bu mu dëkk, dinañ ko jaarale ci ay relation yu ñu koy essayer wutal naan terroriste laak bokk na ci MFDC, Russie koy financé, lu ne lu ñaaw ak lu bon, waxuma nag complot yi. loolu nag am na lu mu mun a am na fu mu mun a doxee ci ay sénégalais, am na ñu mu mun a andi jiixi jaaxa ci seen bopp. donte nag sénégalais yi yeewu nañu yeewu boo xam ne ci jamono ji bu doon loolu rek mooy tax Ousmane Sonko tey kenn dootu ko dégg ci politique, kon Ousmane Sonko kenn dootu ko dégg. waaye nu ñuy gën a defee yàlla di gën a yëkkati suñu tur, ñu ngi ko ciy sant bu baax. moo tax suñu ñëwee ba toog ci kanamu kilifa yi dinañ leen dellu gaaral ni ñun jàmm la ñuy dox. ndax ko bëgg réew mënoo ko yéene lu dul jàmm, te ñun nag réew mi rek la ñu am. amuñu beneen nationalité, soxlawuñu ko. tukki sax faraluñu ko di def ndax bëgg gi ñu bëgg suñu réew. lu ñu am fii la ne, suñuy waajur yépp fii la ñu ne. kon ñun mënuñu yéene réew mi lu bon. muy benn. jàmm la ñuy dox ci kaw àdduna du dox ba ngeen dégg ni Ousmane Sonko ak ñi mu àndal jóg nañu dem song ay nit def safar. du ngeen ko mës a dégg. su ngeen xëyee suba ba ngoon jot li ngeen di dégg mooy ñeneen dal nañu ci kaw Ousmane Sonko ak njabootam. mosu leen dégg ñu ne Ousmane Sonko dal na ci nit. moo tax ñi ñuy wooye les moralisateurs nga xam ne gaaw nañ ci joxe leçon, soo bëggee joxe leçon bu dee ñaari nit dañoo tongo, diine gi ñu gëm daf ñu ne wa in taifataani min al muminina tatalu fa aslihu baynahuma fa in baghat ihdahuma ala al ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi ila amrillah fa in faat fa aslihu baynahuma bi adli wala. loolu la ñu wax mooy ñaar bu ñu tongoowee ñaari couleur diine, parce que ay nit mun nañu bokk diine sax tongo. waxul diine ñaari diine yu bokkul de, dafa ne biir jullit ñi bu amee ñaari couleur yoo xam ne dañoo tongo, seet leen essayer leen defar seen diggante. bu dee nag am na ku bew mu leer ni moo tooñ, yow mi doon atte sax da ngay dem ànd ak ki ñu tooñ, ngeen xeex ci bew ba keroog bu muy dellu si ci rang yi. loolu la ñu sant. moo tax kilifa buy wax, journaliste buy wax, borom kuy wax rek di joxe xalaatam, li mu war a njëkk a def mooy ñaari nit ñu tongooy ñu ne kan moo tooñ, ñu téye loxo ne bàyyil tooñ bi nga nekkee. waaye dafa fekk nag Sénégal bu dee yaa yor nguur, wax la dëgg dina jafe de. kenn du la wax dëgg, yow loo def rek dëgg la. moo tax ñu ne ñun
jàmm la ñuy dox xeexuñoo kenn songuñu kenn jëluñu ngàndaay dem fekki kenn waaye nag léeg-léeg ñu pousse ñu ba nga xam ne dañoo war a défendre suñu bopp ndax yonent yi sax défendre nañ seen bopp yàlla musul wax kenn demal joxe sa bopp rek ñu lay dóor di la rey di la tëj nga ne yàlla baax na wala jàmm laa bëgg ñun dañuy défendre suñu bopp moo tax résistance suñu wax waaye musuñoo nekk ñun ci offensive kon loolu ko bëgg jàmm koy def jàmm jooju dañu bëgg ci réew mi bëgg jàmm nag duñu tee nag li nga xam ne mooy suñu bébét ci réew mi te ñu jàpp ni lii mooy defar réew saa su ne dinañu xëy di ci dox suba guddi loolu kenn duñu ko tere parce que ni ko keneen ak keneen amee droit di ko def noonu lañ ko amee droit te constitution moo ñu jox droit boobu am nañu droit dox ci dëkk bi seeti ku ñuy seeti am nañu droit jokkook sénégalais yi wax leen suñu xalaat déglu seeni problème am nañu droit seet si kilifa yi saa suñu kilifa ubbilee buntam noonu la keneen ak keneen am droit boobu loolu du ñu nangu ku ñu ko xañ kon sëñ bi say dooma ngi say taalibe ngi réew mi moo ñu soxal 60 ans ak lu tegu ci indépendance ñu nekk ci niveau bii ñu nekk xam nga ni du yoon da ngay ni tukki xam nga ni Maroc gee wala Tunisie gii nga xam ne dañuy am indépendance tanewuñ ñu woon tey ñu raw boo xam ne mun nañ ñoo sax di may xaalis du yoon ëpp ñu xel ëpp ñu xalaat ëpp ñu ay ressources waaye dañ ñoo gën a parlu loolu moo ñu dugal ci mbir mi te loolu la ñuy dox suba ngoon gëm suñu réew di ay patriote gëm ni réew mi lu koy defar mooy ñu fexe ba delloo si réew mi ci loxo waa réew mi ci koom-koom ak ci bépp fànn weesu loolu ñuy sàkku ñaan nag ci yéen ndax li ñu nekk dafa soxla ñaan dénk nañ leen suñu bopp di leen ñaan saa su ne ngeen fàttalikuñu di ñu sànni ay dog xaasatan nag laa wax di ñu sànni ay dog ndax soxla nañ maa ngi jéggalu ci guddal wax gi di gërëm ñi fi teew ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu amul ci dara lu sax mais moo leen pour que gis nga Alaaji Macky Doumbouya nee na waaw ba tey nee na moom taalibe mais ba tey nee na mu ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk turam ak santam. Casamance la waaye xaw ma ndax dégg na soose. nee na yow. waaw kon foofu jeex na mu ne ndax dégg na soose mu ne ngaa mooy la dégg naa ko mu ne Casamance la mais ndax dégg na soose mu ne ko ngaa mooy la dégg naa ko kon noppi naa ko. man ni ko soose yi nee nañu. mu ne soose yi nee nañu. diwo ñun naani futurol banta ko lu bantale. lu muy tekki waaw. kuy ut lu leen dem. mu ne soose yi nee nañ ko ut lu lëndëm. nga daje timis. nga daje ak timis. sa xol du leen góor gi. kuy ut leen dem. mu ne góor gi nee na soose yi nee nañ ko ut lëndëm nga daje ak timis. sa soxla. sa aajo faju na. jeex na. timis kay mooy lëndëm waaw. waaw kon yéen timis ngeen leen wut. nee na timis ngeen doon wut. lëndëm ngeen doon wut. ñoom itam ngeen ci timis. góor gi nee na tàbbi ngeen ci timis nag. jeex na. nee na jeex na. xaw ma ndax comprendre ngeen wax. nee na ndax li mu wax dégg moom de xam naa dégg na ko parce que nee na nga am rek. yaa mooy leen. waaw. waaw ak kuy. président nee na olof nee na kuy ut ak kuy jil nee na ñoo bokk mënuñu duñu xuloo ñoom ñaar. kuy ut fu muy fanaan. kuy ut fu muy fanaan. ay kuy ut fu muy fanaan andoo. kuy ut fu mu fanaan na doon. coow amu fa. ñooñu dañuy jógoo ci saa si. voilà. ah góor gi wax na de. maa ngi leen di nuyu. góor gi nee